asalaamaaleykum mbokki jullit mbokki taalibe lii ngay gis mooy DMTV bi ci Dakhla ci bisu Seexul Xadim bi muy 18 safar suñu bis la bisu ñëpp la bisu bépp jullit lépp lu ñu jàpp ba bis bi jot dañ koy bàyyi ñëw ci bis bi ñu ngi koy màggale fii ci salle bi ñu ngi woo suñu mbokki jullit yëpp luñ am na lu ñu jàpp na ba bis bi jot dañ koy bàyyi ñëw ci bisu Seexul Xadim bi ñu ngi woo ñëpp nag ñu ngi koy màggale fii ci salle bi di wax gars yi bisimilah ñu duggoon àndandoo mbokki taalibe ànd ak suñu mbokki jullit ñëpp ñu xool suñu liggéey ba xam nu mel tubaarikàlla alhamdulilah alaaji ñi ngi damaa bëgg nga ànd ak man dugg ci biir ñu xool gaa yi nii liggéey bisimilah asiru malabayi nasiru wazanadani munakasiru asiru malabayi nasiru asalaamaaleykum mbokk yi fii ngeen gis mooy wàññi jigéen ñi fii la ñuy defee xéwal yi am na ñoo xam bëkk dem ba léegi nag ñu ngi fi di sonn ci bésu Seexul Xaddim bi yaakaaruñ ci kenn ku du fay muy Seexul Xaddim danga bëgg ñu ànd ci biir jàll ñu xool jigéen ñi li ñuy préparé ci suba gi xool ba am tawféex yi ni mu mel xéwal yi bisimilah ñu ngi topp ma. waaw waaj waa ngi nii dama bëgg ak soxna yi ñu xool fa ba am fi ñu génn tey wallaahi asim tawféex yaa ngi nii xéwal yaa ngi nii léegi dañoo bëgg na laaj ba am tey xéwal gi daal fu mu toll bàjjan suba màggal gi daal noo ko dundee daa bëgg xam ak xéwal gi fu mu toll. ñu ngi leen di ziar di leen nuyu macha allah xéwal yi bari na màggal gi commencé na ñu ngi ñaan yàlla nañ ko eggalee jàmm ak salaam fekke déwén yu bëree bëri si barki Seydina Muhammad barki borom màggal gi. yàlla nañu yàlla may rek liñ ci yéene fas yéene yi ñu yéene yëpp yàlla may nangul ñu ko si barke Seydina Mouhamed macha allah. waaw mbokku jullit yi kooku ngeen gisoon muy wax mooy bàjjan ñooy Dakhla bàjjan ñëpp kii nag mooy soxna Aida moom Serigne Saliou moom depuis bëkk dem ba léegi daa bàyyi liggéeyam bàyyi lépp gi jëm Seexul Xadim Seex naa Seex Saliou lu mu am Serigne Saliou ko gënal wallaahi asim bàyyi na liggéeyam bàyyi lépp soxna Aida damay laaj bëkk dem ba léegi damay naan bëkkaat dem sax ba léegi yaa ngi ci liggéey bi tayoo xaddiyoo jaay nga sab lal yaa ngi fanaan fii sa wàññi lépp nag Serigne Touba ko war damay laaj noo dundee bis bi ak bisu safar yi. di sant barki Serigne Saliou Mbacke di ko sant mbooloo mi ñu ko àndee di jàmm ci salaam ci sant Serigne Touba ci xéewalam gu yaatu gi ci derdeem yii war leen wàññi war leen góor yàlla yi soxna yi ñu àndee ko saan ñu jiital ma ci liggéey bii nga xam ne maa fi gën ak ci Serigne Saliou Mbacke bi nekk ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne sama jëmm ji taxul defaluma Serigne bi lu tax ma war a taxaw fii di yor guddi yi di liggéey ci liggéeyam bii waaye Serigne bi comme na la dimbali la Serigne Touba damaa dimbali ak ci Serigne Saliou Mbacke ma sant ko tey ak ëllëg bég ci màggal gi loolu ak ci Serigne Saliou Mbacke kontaan naa ma koy téye maa bég barki Serigne Saliou Mbacke dama am mbégte màggal gi daa kawe barki Serigne Saliou Mbacke waaye nag Serigne Touba nii rek la gis ngeen lang gu mu lang ak geneen lang gu langu Serigne Touba du yem Serigne Touba amul morom tey ba ëllëg fii ba fa nu jëm murid yaa ngi nii saali xaat yi saali xul amen yaa ngi nii ñu àndee ko di sant Serigne Touba nga xam ne mooy borom mbég mi fii nga xamante ne nii mooy Dakhla ñu ne ci daayira bi naan faxul xafaar waaye wàññi maa ngi ko tuddee cofeel kii mooy wàññi cofeel Dakhla Touba Jannatul Maxwa barki Serigne Saliou Mbacke bég naa sant naa Serigne bi sant naa mbooloo bi barki Serigne Touba yaa jëfe Serigne Saliou Mbacke ndeysaan loolu ngeen dégg moo ko dafa génne wàññi turu bees sax mu cofeel nag lu rëy la kii ngeen gis soxna Diouf la comme la ma wax kii laay wax bëkk dem ba léegi mi ngi fii wallaahi xasim yor ak njabootam yor ab sëriñam daa bàyyi lépp dem fii la fanaan de laaj soxna bisu safar gi ak fajar gi doo ko dundee ak yëg-yëg gi daal fu mu toll ci yow. waaw xanaa kontaan rek di wax di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg fi te wér di ñaanal suñu jëwriñ yi nekk Dakhla ñu yàgg fi te wér te lu man ren bu déwénee ñu man lu kopp di wax nag liggéeyu sëñ Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam la am ñuy ñaan ci barke sëriñ bi lu fi waay fas yàlla na ko sëriñ bi nangu luñ fi man ren bu déwénee yàlla nan man lu kopp ci barke sëriñ Saliou ñing am na lu des topp ma ñu xool wàññi fi gaa yi toll ñing bu yaakaar ni
ceeb yaa fay am de jëlal ma lii wallaahi si yaay Fall yaa ngi nii jàmbaar yaa ngi nii soxna si Diorigne jaa ngi nii la ma wax ñee laay wax ñoom ñii ñëpp kenn taayu ci bëkk dem ba léegi dama jaay seenum lal yi doon wax bëkk dem ba léegi dama jaay seenum lal soxnaa ngi nii moom it taayiwut dara wallaahi asim bëkk dem ba léegi fi laa koy fekk damay liggéey sa ñëw fekk leen ci waañu ñuy góorgóorlu di togg añ di togg reer di togg ndékki taayiwul nag dem ba léegi ñi kenn ñibbiwul sa kër ñu ngi ci néeg bi fii soxna bisu safar gi ak fajaru safar gi daal noo ko dundee ci bisu Seexul Xaddim bi. waaw xanaa kontaan rek di sant Serigne Touba bu baax a baax te xam ne lépp moom la di ñaan daal lu waaye man ren rek bu déwénee nga man lu ko ëpp barke Serigne Touba li lépp Serigne Touba la sant Serigne Touba rek ok jërëjëf ñi ngi damaa bëgg nga ñëw jàll si xool yi jigéen ñi fàggu fii len lu la nga jël ko ñi ngi lii de xanaa mooy muusal xoolal bu baax ñi ngi ndeysaan wallaahi góor yi fi nekk ci wàññi ma seer la góor fa billaahi tay wut liggéeyu Seexul Xadiim di laaj ma seer liggéeyu Serigne Touba bi noo ko yëgee ci fajar gi ak bisu safar gi. ndeysaan sëñ Bour ñoo lay ziar nga jox sa wàccuwaay di wax jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba ñun tey amuñu lenn lu bis bi barke Seexul Xadiim ba ñëw ko ba maam bi weer bi teroo luñ am lépp lañ siy def ngir borom bis bi ndax buur lii dafa neex barke Seexul Xadiim kenn mënta wax ni li neexul waaw di leen santaat tamit bu baax a baax di ñaan suñu borom lépp luñ si def yal nañu ko suñu borom nangul di ziara tamit suñu mbokk soxna yu baax a baax ak suñu jëwriñ yu baax yi di ziara tamit suñu cameraman suñu alaaji ndax waxtu bi daaw tamit jëloon nañu di ñaan tamit télé bii yàlla na dem ba maam waxuma la sax dax la waaye àdduna ñëpp du ko siwil si barke Seexul Xadiim kontaan nañ torop barke Serigne Saliou kontaan nañ torop di ñaan nag suñu borom si barke Seexul Xadiim bi déwénee ñu defee ko Sénégal def na Touba waaw mais nag vraiment kontaan na trop ndax tamit di sant suñu mbokk soxna yi yaakaar naa ne li mat ñetti fan su ma juumul ñoon fi ki lim ku nekk juum waaw ki lim ku nekk ñoon bët dem ba léegi ñooy taal te fa seen yéene fii ba suba ba ginnaaw suba ñu soog arrêté suñu xéewal waaw wasalaam. fi ñu jógee woon mooy wàññi moom préparé fii nag dama bëgg fi la ñuy séddale xéwal yi waaye Fall yaay yi taay wuñ benn yoon li bëgg a wax Soxna Khoudia daal ni mu yëgee bisu safar bi ak fajar teel ci bisu Seexul Xadiim bi. waa sëñ bi maa ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay di la wax ñu ngi wax alhamdulilah rabbil alamin bañ fekkee màggal gi di ziar sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér ak njabootam gi yëpp ci barki Seydina Mohamed di leen wax nag sama xol dafa sedd ndax man dama bëgg Serigne Touba bëgg naa Cheikh Ibra bëgg boo xamante ni aw ma yëg-yëg daal ci mënuma ñàkk bañ a màggal si Mauritanie laa nekkoon mais déw ma Touba mais sama xel mi dafa nekk Maroc moo tax démb ma ñëw ndax dama bëgg Cheikh Ibra waaw kontaan naa lool nag di ñaanal ñi nga xam ne caabi moo fi leen féete ginnaaw di leen ñaanal déwén yàlla nañ ko fekke ñu nekk ci lalu hôpital yi yàlla na leen yàlla yëkkati ci barke Cheikhul Khadim di leen ñaanal nag xéwal ko saawaan baawaan di ñaanal waa Sénégal nag jàmm rek ndax Sénégal bu nekkee ci jàmm ñun ñu tukki dañuy nekk si jàmm kontaan naa lool nag lépp luñ si ñaan rek yàlla nañ ko suñu borom nangul ci barke Cheikhul Khadim maa ngi siyaar ñëpp. waaw ñun waaw Soxna Khoudia li mu wax rafet na lool di wax liggéey bi rafet na lool xool lépp ci liggéey bi wallaahi asim mbokki taalibe bi ngeen gisoon ñu doon def mooy suba gi di wax benn xéwal yi daal léegi dañoo bëggoon ñu suñu kàddu dem ñëwaat léegi am luñ jël ñëwaat ci kanam tuuti incha allah ñu ci DMTV nag ku bëgg a xool ci màggal dax la daal dugal DMTV xool li nekk ci màggal bi dara du biir bi xéwal yi benn lépp dara du ci bisimilah kon ñu dugg dem ñëw xéwal